day. Oh, two blocks. Chris Rich. Mais kan mo yobou père man xamna ni ki kenn la wa nu ko mère bi dundé momi jotta dundé yolu metti nek yé say mu triste joy ma lacc na lu duma lu ngo wuyu xamna ni xel me nek ci yow sox lolu jott juñu lire na ci alcorane borom bi ni nit ku ñam dundu dina ñam té lolu wax naka lata sa bisu juddu gudi bamélé yag metti xamna ni lolu jott tuddu alhamdullilah jusu mala kay way dégg na sé sédé jitu ma ci yow xamna ci jëf ju baax rek mo lay blé Papa dem na ba am liggéey njëri ñi mérité woon nga fété daga dox kër ak ndaan njëri ñi bilay ya waroon féké sama xolatooy ma dem laaj mer mi li lépp ndegate da nga sacrifier sa life juste pour ñu am lu baax da nga dund le pire ñam lu dur bala nga dér You man no cry. You man no cry. Man give it a wait, mo my ride. Man give it a wait, mo my ride. Perde dem na dem bayma duma la faté man de wet na zedin khut bu zaman ken du fi de bakam du ñom dundu dina ñom de man de wet mo may rat perde dem na dem bayma duma la faté man de wet na seri khut bu zaman ken du fi des bakan du ñom dundu dina ñom de oh you man no cry. You man no cry. Merbul joy na feral say rangoñ sunu xola jekken xamal dara même buñ doon lek ngoñ sonu nga si ñun li ngay daj bis bu nek subak ngoñ sa su ne nga seug suñ nopp de ñu nenañu am joom lo dundulu leer pour nga netali kon du jafé nek suñu xol teju suñu ru perdu lama sa faté imam lu doon julé deg na sa xolam dafa mujjé fess ndax cédé rafet xarit mbokk anando kenn du dess papa su dula lek ndax sa jëf ju rafet fofu mënu fa res dira jëf tamit bañu tanalé yaay jumat yaay amna iman gëmna yalla lu metti metti dunu bay modan boat modan nampal modan sankon amu sa fay billahi sonu nga suñu jang na liggey ba teral la yaay buñu xamul lamay dundu nan lañuy xamé lamay dé yeena sañu jappanté gëmu diw papam genn kas billahi mé nañu muñ bësanté suñu xol kom ko ñoo ñak bay I love Chris Rich.